dafa am lu ma bëggoon a laajte te ñi fi teew yëpp laa koy laaj di ko laaj ñi ñuy suivre moo xam ci télé la moo xam ci internet la moo xam ci leneen lu fi desati si Malick def nga lépp si Malick doon na nga ñëpp si Malick vous n'êtes pas l'enfant gâté du ciel si Malick vous êtes l'héritier ultime de tous les temps Malick koo doonul yàlla tegu ko loxo si Malick yaay Moussa ndax jàmbaar ak doole bu war a nekk ci góor yàlla moom ci yow si Malick yaay Aïssa ndax mbaax ak oyof bu war a nekk ci moom moo ci yow si Malick yaay Mouhamad ndax ci ku bëgg ci dajale nga yëpp ba pare nga toog ne tekk ak moom si Malick yaay Ahmad ndax ruuxu tarixa bi sëriñ bi yaa ko incarné sëriñ bi yaay Cheikh Amar Foutiou ndax lu jëm ci tactique lu jëm ci stratégie góor gi yaa ci raw góor gi yaay Cheikh Hadji Malick ndax lépp luy tey